man maa di alquraan géej laa ku ñëw danga naan sama yiw wi day baawaan ku ma seetlu gis kiimaan man yàlla mooy ki ma wax maa gën ci lun ma sa wax sama lépp na duma la xam leen ne may quraan leer laa gu ñëw ngir nit ku ma jàpp dootoo weet. arrahmaan arrahim alhamdulillahi rabbil alamin sunu borom subhanahu wa taala mi ngi nuy woote fukkeel ak juróom benn di nu leeral ne topp yéefari dafa araam di nu leeral itam la cay juddoo ci ak tarsu alkande yaa ayuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla in tutiu alladina kafaru su ngeen xëy topp ñi weddi yàlla fa ñi mu jëg yéen mooy yaruddukum dañ leen di delloo ala aqaabikum ngeen jëm ginnaaw fa tanqalibu ngeen xëy mujj walbatiku xaasidiin di way tarsu xam leen ne yàllaay seen kilifa xam leen ne yàlla mbooleem kuñ ne day dimbale daa fekk mu am dimbalam waaye mooy ki gën ci kuy dimbale wa huwa xayru an-naasirin wa huwa xayru naasirin woote bi borom baa ngi la ci moytuloo yow mi gëm yàlla fitnay kéefar gannaaw boo xamee ne gëm nga baagal fitnay sànku gannaaw boo xam ne gindiku nga ba noppi dee fekk boobu sax danga nekkoon di dund ndax yéefar moom daa réer ci kéefaram gi waaye yàlla jàpp ko sax muy koy dund waliyaasu billahi taala waliyaasu billahi yow doomu aadama ngay weddi fekk gëmoon nga wala ngay dee fekk da nga doon dund ndax yàlla gannaaw da ngaa gëm yàlla da laa jàppoon kuy dund borom bi subhanahu wa taala keroog bi nga xamee ne julli ñi dañ leen a not ci maaraka boobu ñuy wax Uhud ndax mooy guñ moyoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca lam leen doon digal muy ñu ko sax weddi guñ ko weddi wala wayefal ndigalam waaye seytaane moo leen rafetalal loola ba tax ñu bàyyi almarakis addifaiya allati anzalahum rasulu biha fa leen yonent bi toogloo woon moytuloo woon leen ñu di ko bàyyi ak lu xat-xat yi métti métti waaye bañ gisee ne noon ba kat tàmbali nañ koo gañee te seen mbokk yaa ngay dajale màng ma ñu daal di wàcc ñoom foofee ñu taxawoon bañ fa bàyyee rek lañ leen jaare ci ginnaaw ray ca ñu baree bari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu ma ngi leen di woo sax naan ilayya ibadallah waaye boobu sax yëf tar naa tar ba nga xam ne gisuñu ko id tus'iduna wala talwuna ala ahad wa rasulu yad'ukum fi uxraakum fa asaabakum ghamman bi gham xammu gi leen yàllay wax fii mooy ngañaay la nga xam ne faat na leen bi ghammin jooju mooy rey gi ñu rey ñu bari ci ñoom ak gaañ gi gaañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaala bu metti boobu naafiq yi daal ne irji'u ila diinikum wa ixwaanikum te ngeen a delluwaat ci seen diini ju njëkk ja ak seen bokk ya Muhammad mi bu fekkoon ne ab yonent la kenn du rey bàyyi taxam bii ak ñu bari ci saxaabaam yi kenn du ko dammal bañam yii foofu la yàlla sama borom waxee ne yéen ñi gëm yàlla su ngeen moytuwul ba topp ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla danañ leen delloowaat ngeen jëm ginnaaw da ngeen mujj doon ñoo xam ne ngeen di tarsu kon ña doon woote naan nañ dellu ca diine baaya ñooña la yàlla sama borom di moytuloo ñu leen di topp kon ab yéefar topp ko ak jël xalaatam ak ay orientation loolu ak kéefar dong lay indi waaye itam topp moom bu fekkee ne daa mën la ñàkk mu lay musal ci tarsu àddina ak alaaxira mooy topp yàlla ak yonenteem ak ñi nga xam ne ay woroomi xam-xam lañ yuy jëfe alquran di jëfe sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbokkum julit topp yàlla topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam topp woroom xam-xam yi loolu mooy mbirum julit amma topp ab yéefar topp ab naafiq topp kuy bokkaale yàlla topp ku réer loolu musiba dong lay jural doomu aadama yàlla na yàlla sa borom defal dégg ak topp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin